salaamaaleykum gars yi avocat Sonko la sama ndawtal laa bëgg a ñëw joxe ci Abdou Karim Guéye ji ndax démb dama xaw a jàpp ba mënuma ko woon joxe Fatima Zahra kaay fii sa waa ji sa càmmiñ li comme ni nga ma ko daan waxee su ma masaan bëgg a wax ci moom day nga dema bul wax ci moom ndax sama càmmiñ la bàyyi ko ma ne la kii wérut yàgg naa la ko wax de yàgg na booba xaw ma woon sax ne dinañ toll fii ñu toll nga di ma calmer rek léegi nag ñëw na Sénégalais yëpp a ngi koy mbamb ndax yëfi dof yu mu def Abdou Karim pour commencer yow bi nga nee waa Pastef Ousmane Sonko amul ay militant ay taalibe la am booba la wax ja waroon a feranku laayu te xam ne ñun mënoonoo wax ci Ousmane Sonko luñ la bàyyee xel ginnaaw ay taalibe nga ñu jàppee rek lijjantiwuñu la gars yi taalibe gi nga xam ne si nii moom lañ jël moom sëriñ gi nga xam ne moom lañ jël def ko Ousmane Sonko seen sëriñ nëbbatuwuñ ci làqatuwuñ ci dañ koy fësal di ko wax kon kay nag wax dëgg yàlla boo ñu ko woowee dañ naan la merci lan lay wax Seydina Ousmane lañ koy wooyee kon nag ñun loolu boo ñu ko waxee duñu metti beneen bi mooy Abdou Karim yow yaay kan ba war ñoo tekkiloo suñuy bracelet ak di ñu sekkil similoo suñu tiset yaa ñu ko takkaloo woon wala yaa ñu ko jëndal loolu lan lay laaj ba pare yow bu dee sa tiseti nit yi dëgg yii nga doon jaay dafa dem ba jaratut waaw kooku nag da ngay kalaame yàlla nag te xam ne Ousmane Sonko dalaa gën a ëpp bës sa membre nit dëgg yi jëndatuñ sa tiset yi léegi tiset tas passé fii la ñuy jënd da ngay muñ te nag li la gars yi naan da ngay daw responsabilité maa ngi koy bëgg a gëm chaque événement Karim da nga tàppaas ba dem kaso ba doo tabaskee sa kër wala doo korité sa kër ay nit ñoo lay defal sa korité wala ñoo lay defal sa tabaski événement ba ay nit ñooy kolo defal la ko génnal ci sa yi nga ne. beneen bi mooy yow lii ngay accuser pouvoir bii di doog a ñëw nii ñoom defaguñ sax passation de service balay libérer kenn waaye pour nga wan Sénégalais yi ne maay bandi bi maay ngand mi maay ponkal mi maa daa xeex da ngay joxe espace nit ñi dañ leen a fal di leen déglu bis bu ñu defee lu ñu wër ta def ñun ñoo la dàq a jugaat jàkkaarloo waat ak ñoom xeex ak ñoom ndax falu ñu leen ndax seen taar falu ñu leen ndax seen rafetaay dañ leen a fal pour ñu defaral ñu Sénégal gënoo ñoo bëgg Sénégal tamit nag xamal lan nga war a def wuti am xëy nga di ca xëy boo ci xëyee ba gis ñu ngi jalgatiwaat réew mi ñu jugaat ànd ak yow jàkkaarloo waat ak ñoom waaye fi mu toll nii dañ leen a fal jàkkaarloo ñoom may leen temps ñu liggéey yow li ngay toppee kii Macky Sall moom nga war a daal ci kawam xanaa Macky Sall moo leen tëjoon Macky Sall moo voté loi amnistie moo leen waroon a génne waxuma la fi mu toll nii de mais avant muy dem lañ leen waroon a génne nga ñëw pour attaquer rek yow dof plus nga nii nga fi defoon ca kër Aliou Sène Njaareem Diourbel pour manifestation pour la libération de Ndongo Diop en 2021 laay wax tax damaa juum ñu ñëw fa nga def fa sa yëfi dof yoo xamante ne nii keroog dangaa sonal ñi nga àndaloon sonal ñu ñun ndax yëfi dof yoo fa defoon te avant ñuy génn salle bi Aliou Sène dafa wax ak yow wax ak ñëpp nga génn lam joxoon nga jël ko teg ko dale def sa yëfi bopp Karim yow yaay kan rek leel nga def sa bopp nit balaa ngay critiquer da ngay laaj ba pare waaye toog def sa nga dem conférence de presse di wax sa waxi dof yow booy attaquer gouvernement bii xanaa da nga xaar bañ jënd passation de service wala nga xaar minimum sax ministre de la justice def passation de service ba pare nga doog a wax mais ñoom jëlaguñ sax pouvoir bi jëlaguñ sax service yi ngay dal seen kaw pour quelle raison ku la waxul régleel da lay nax bala maa dee nga jël sa musóor gi fiit sa bopp bii ba sa bopp bi di métti nga ñëw diju di wax sa waxi dof wala nga taxaw di wax sa waxi dof demal nga liggéey li réew mi liggéey la woote fi mu toll nii de réew mi fi mu toll nii liggéey la woote soof nga torop nag